ñu ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné Sebo wakon jamanam ya zamana kan oma magi lay fiare Allah la ilaha illallah la ilaha illallah wallam ni khoda magi lay fiare
ay nu xutba ay nu xaw su wees na ay nu watee ci ba tey di Cheikh Naama toog na daw si leen daal ñu ngoy ci gaal gi laa dir na duusu ay wu jëm ci moom daloona rabu ay wu jëm ci moom semal na waa ju ñëw mu fat la leer na liibar na gaalu diine moo di Cheikh Naama kamal na ñu ñu tàbbi fey fey ba àjjana bot na njaboot Cheikh Taalib bu yëpp koy si gën a bis bu dajeeg Rasuulillaahi ëllëg si geeti na Cheikh Naama njaboot bi ñu nday di ñaloor bay di ñaloor kii xëy na donnu ñaloor nekk ñaloor lii bër na boole Ahmaday nekk Haydaray ni boole na moo leen tiital ya Cheikh Naama dambe na kon Cheikh Naama xalifa ومن يقل منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها اجرها مع الدين واحتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كعدد النساء ان اتقيتن فلا تغضبن من قوله صلى الله عليه محمد يا كان Cheikh Naama Aidara tugal taxaw ne yàlla yàlla guddal fan damay jàmm ci Tiwaawan ma ni taw li bari na de ku nekk ngi woote waaye xalifa Cheikh Sadbou xalifa Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Naama lépp lu may wax ne dama lay indil xam-xam waaye juróom Cheikh Abdoul Aziz boom xam-xam bi dañ ko أمير الأحداث حوت المنادل وغدا تتهوى بالذكر المسامع والذكر بالحق يوسف ضاحكا ويهين سنين انتهت ويراجع نعم قد بايعنا والقلوب خفقت والذهب الأمام القوام الراجع كيف يخلي الشيخ صاحبه يقول الشيخ عبد العزيز أو الشيخ طالب الشيخ صاحبه روح منه بلا وقتهم يا سعيد الشيخ صاحبه يجي وتصل الشيخ عبد العزيز
ci wax mbaax indi Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ñu ne ko Cheikh na Cheikh Saad Bou bindal muy xale Abou Abdou Aziz di Saadu Ahmad wa daw ila wal madina benn ci Cheikh na Cheikh Saad Bou xale Abou Abdou Aziz di Saadu Ahmad wa daw ila wal madina kenn mën dafay Cheikh al Islam loolu yow booy ñu xaaj dañoo am lu rëy mooy lan 22e jour le Cheikh na Cheikh Saad Bou wuy ji boobu ñu ko Bachir bi baal tuddal mu ne billahi maa ngi fi ne fi nafsi wa min kulli juzuur wal xamisi في رمضان ثاني 20 كلمة يوم الغداء سعد الوراء فينا في عام 1300 بعد 30 وحتى سنة من الشيخ السيد لا تقبله وعمره 9 مع الستين ما عاش غيرها من السن ويا شيخ الإسلام لك ويا شيخ ما خلي الشيخ عبد العزيز بين أدنى بدي أجمل تمام سيدنا محمد من بعد يوم الجمعة أو ليلة رفع مقدار الحضر كيف بين أدنى مش بين أدنى ولا أدنى yow yëpp dañu bëgg a amee sa kaw moo tax Cheikh Saad Bou ne bisani yëpp sa faqat bi yusku wa qalbi yahfal wa jismi yusku wa inni ta'mil fikrillah zaqul wa man ta'mil fikrillah la yusku ya rasul al-hafiz al-fahu يا نفس أدنى خبر خلفاء ما ينام Cheikh Abdou Aziz يا رسول الخبر خلفاء يا نفس أدنى خبر خلفاء bi dina ko yàlla ne baax na day mo bari da baax sa sëriñ Cheikh al Islam moo wuti boomam yaa nafsu yow ko kenn vraiment boobu ñu taxaw jàkkaarloo ma fi ne yaa nafsu يا نفس أن القدر كله لا إله إلا الله ci Cheikh na Cheikh Saad Bou أي شيء أنا تكسر yow daal di Cheikh na Cheikh Saad Bou soo bëggee mucc ci àdduna soo bëggee mucc ci àllaaxira Cheikh na Cheikh Saad Bou la sax ci benn baat ñu Cheikh na Cheikh Saad Bou moom la sa moom Cheikh Tuubaa fenn ko donc la budda min zikri ilaahi wala tansa ilaahi wala tab'a bihi badala sama in kunta za hadari aw kunta za faqari faqaddimu zikruhu tunan bihi amala yakfika sagar alladhi bi qalbi ghilatu yu'tika min fadlihi ma yaqtadi bihi amala Cheikh na ya rahman ya baax bay kuy sa baay ñu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz kuy sa maam ñu Cheikh na Cheikh Talib kuy sa maam ñu Cheikh na Cheikh Saad Bou kooku bokkul ak maam yaakaar nañu maam ñu ko Cheikh na Cheikh Saad Bou bindal mu ne fa jiddi rasulillahi kama Muhammadun ana Abdul Qadir Cheikh bi tey xadi moo tax Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Abdou Aziz bind àdduna dafa ne yow yàlla maa ngi wuy ci borom bi waaye maa ngi koy bàyyi kenn sama taw bu baax bii muy Cheikh Naama sàkkuwul moom Cheikh Naama nekk xale Cheikh na Cheikh Saad Bou sàkkuwul moom Cheikh Naama nekk taw Cheikh na Cheikh Saad Bou mais bu dee Cheikh na Cheikh Saad Bou moo bind waaw indi ak jàpp indi sax ba daal di ñëw fi toog awa xasa yow yàlla yaa baax man Cheikh na Cheikh Saad Bou nga def ma doomu Seydina Mouhamed ñaanu ma la ko waaye Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Abdou Aziz moo baax def yàlla def ci mbaaxam Cheikh naa ma nekk kan Cheikh na Cheikh Abdou Aziz déglu loolu Cheikh na Cheikh Saad Bou ni wa habla lana xayra bani wa nudaba salihin wa lahumul haqqul yaqin yazdaru fi kulli sana ku bëgg Cheikh na Cheikh Saad Bou su xol day lam ku bëgg Cheikh na Cheikh Abdou Aziz fu nga fekk ngeen toog bi tudd yàlla moo tax Cheikh na Cheikh Abdou Aziz mu ci boobu daaw wat ne leen benn nit moo am ni ko Cheikh na Cheikh Abdou Aziz la muy la ilaha illa allah dama ñëwee nga bari may lool wax naa ne kenn dayra Cheikh Saad Bou na day sa baay jaral islam moo di sunu jamono wax naa ne kenn wali ku yaay sa baay Cheikh bi ñëwee nga bari may lool wax naa Cheikh al Islam bari may lool wax naa Cheikh al Islam bari may lool wax naa Cheikh Talib yaay sa baay sa baay moo den di sunu jamono wax naa Cheikh Talib yaay sa baay sa baay moo den di sunu jamono Zaruda wala والنور والكرم زادنا ولنا والنور يا طالب يا سماء يزال عليم الذي سجون وانا طالب يا سماء رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي maa ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi nag ñu yàlla jiital
muy Chérif Cheikh Naama xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz xalifa Cheikh na Cheikh Sadbou maa ngi lay ziar ay dara di ñaan yàlla yàlla nga gudd fan. képp ku déglu rek yàlla na nga gisee dégg Seydina Muhammad. ma azina allahu fi abdin fi du'a hatta lahu azina bil ijaba. sama nee na nit ki fu mu toog ne yàlla am naa soxla ci yow yàlla fajal na ko soxla bi ndax yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum. kon nag sëñ bi ñu ngi ñaan yàlla ci mbaaxam sa barke maam Cheikh na Cheikh Sadbou yal na la yàlla wéeral ay dara wallahi bëgg nañ nga ñu ngi lay dégg bu baax lu ñu am rek ginnaaw yàlla Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. Cheikh Mamour yow mi ma dalal maa ngi lay ziar maa ngi dem nag ci waxtaan bi di ko jaaralee ci Seydina Muhammad. Cheikh na Cheikh Sadbou moomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fall dafa wax lu rëy dafa ni man farada faaza bi ittibaa'i Mustafa sama nee na Seydina Muhammad képp ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira ñu ne ko Cheikh na Cheikh Sadbou nooy def mu ne toppal Seydina Muhammad. yàlla nee na yamu cële yàlla nee na soo bëggee rasulillahi man yàlla na jéggal na say bàkkaar waaye maam moo baax xam nga ni bëgg Cheikh naa ma ko force la ñu ko imam Shafi ak bindal mu ne xubbukum fardun min allahi fi alquran anzalahu yakfikum min azami fahri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. boo jullee ci Seydina Muhammad te julloo ci maamu Chérif Cheikh Naama sa julli gi yàlla du ko nangu. pour julli bi yoon il faut nga julli ci seen maam yemoo ci nga julli ci Chérif Cheikh Naama allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Cheikh Sadbou nag daa joxoon Seydina Muhammad. Cheikh Mamour lu na Cheikh Sadbou wax rasulillah. maa ngi ñaan pour Seydina Muhammad jubal taxaw ci kaw ma jóge rasulillah. Cheikh Mamour Cheikh na Cheikh Sadbou ba muy bind xasida bi dafa jàkkaarloog Seydina Muhammad xam nga lu mel déglu leen ma de dama ni ku ñëw kër Cheikh na Cheikh Abdoulaye soo bëggee gis Cheikh Naama xaw nga jàpp ci boogaa muy gën a yomb waaye Cheikh na Cheikh Sadbou dafa ni damay jàll ci ki nga xamante ne mooy jàng bàmmeelu rasulillah ñu ne ko Cheikh na Cheikh Sadbou bindal mu ne yasal sailu bil ihtilami ila xayri usmina la xatin ula وقل له اني اتى مصدق ومؤمن نعم الفتى هو كل المراد صلى الله عليه وسلم اجابه. Cheikh na Cheikh Sadbou ni ba yàlla na may amal lépp lu ma ci doon dafa amal leewu Seydina Muhammad. إن المراد من إيجاد الخلق بيان لم يعمل من في أول سماء سيدنا محمد إيجاد أحمد أولم يروا أن الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتحناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمن امتداد رسول الله أكرم من دنيا وخضراء شيخنا ما سمم كيف في دوك شو سيدنا محمد مكمل سلكوا وخير من دنيا والخضراء شيخنا ما كيف في دار تكوا أسمان كل تدون سيدنا محمد لجن على ما تبي ما تبي يلا يكلم وجه من سيدنا محمد تفضل من عبد الله من الله يكلم وجه يلا باقي من ما بيسوي شيخنا ما إيجاد العالمين به تدري سيدنا محمد إيجاد عالم الأمي يلا أمر الدنيا يا الأسمان ما إيجاد العالمين سبلي يا رسول يلا من أمر الإمام مسلم شيخنا ما يقدر إيجاد خزائن وفاقي نقول سو أكثر عن فيلم الدون شيخ Sadbou من أمر الكتاب سيدنا محمد افتح لي موجود في الأواقي Cheikh Mamour maa ngi daal di kàddu gi ndax sëriñ bi ñu jox ko sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla guddal sa fan ay taalibe rek lañu lépp luy jàpp wala musiba bu ju musa jóge ci ñun ñu ngi yeesuwaat bu baax sëriñ bi di leen ñaanal ndax danga bokk ci Cheikh na Cheikh Sadbou di wax ak leneen xayra bani
ونجباء الصالحين ولهم الحق اليقين يزداد في كل سنة فني من تدم شان الصبر دنجل يكتي فني من تنك سن لو بيسن يكتي اي دارا يلا يلا بدل سفر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم فلا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله
إلا الله يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله خلقنا وإمامنا صفقنا الحمد لله الذي حتم فرات صفقنا بأنه ليس له فنها ولم يلد ولم يكن فلم يولد له شريك في الذي منه جرى ولم يكن للرا في ابتداء سفكنا له شريك في الذي منه جرى مولا بيقول لك إذا ما عندنا يبقى في يوم سيدنا محمد ما يفهم سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد عبد الإله بايما جلد باي فاطمة بنت وهب بيايما آمنة من سيبتا عبد الله هاشم بن سيبتا عبد المناف في الهواي مويبا عبد المناف دوم حسين كلا بن مرب المي لما يوم كعب النوي خالبت في مالك مدار كلا وطا حسيمنا بالمفتح مدرياتا جبان إياس في كل بايو إياس ودي مدار من ندار مالك سوف يميت كندلتان سوف يسو أمنلنا إلى نتي لا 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 يا كبار الله سلم الله خير الورى ومن لا إله
عفو ونبي رسول الله يا عفو ونبي مدد رسول الله يا عفو ونبي مدد رسول الله يا عفو ونبي I
mu ngi doon ci turu yàlla bu màgg bi di yërëm bi dee ci àdduna yëpp te yërëm ko soog ci àllaaxira. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. di julli ci sangu sang yi mu gën a tedd muy Seydina Muhammad. wa ala alihi wa ashaabihi tahirin. ak kii saabaam ak ñoom ak kii saabaam ak ñi nga xam ne yàlla laabal na leen. wa tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. ak képp koo xam ne kat topp nga ñoon fii ba yawmu diin mu yawmal qiyaamati. ginnaaw bu ñu sant yàlla. Cheikh na nee na ginnaaw bi ñu sant yàlla. julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. amuñu lu ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom bindee fi. ñu yàlla boole fi daaw ñu daje woon fii ci guddi gi. liñ fi yàlla boole woon daaw ñu dajewaat fi ren ci guddi gi. yàlla bàyyiwaat ñu dajewaat fii ren. yàlla bàyyiwaat ñu ba ñu dajewaat fii ren. suna mbokk yi. suñu mbokk yi. mooy suna frère musulman yëpp. muy suñu frère musulman yëpp. taalibe yi. taalibe yi. xarit yi. xarit yi. am jàmm yi. am di jàmm yi. ñi dem yëpp ba sax yal na yàlla yëpp xarale ak ñi dem ba sax ci ñëpp yal na leen yàlla yërëm te xaare leen aljana. di nuyu ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak góor ak jigéen mag ak ndaw. di nuyu ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. di teew ci nuyoo bi waa kër Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. nuyoo bi nag mu ngi ci jiite ñu yàlla jiite muy waa kër Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. di ci teg jamaat nasir tarixatul xaadiriya. di ci teg jamaat nasir tarixatul xaadiriya. président national bi Papa Dione. ki nga xam ne njiit la ne ca boppam mooy Cheikh Papa Dione. ak président national mouvement de femme. ak président du mouvement de femme suñu yaay Aïssatou Diop. di nuyu sama wàllu tànn bi nga xam ne moom mooy son conseil spécial. di nuyu suñu papa Cheikh Mamadou Kandji mi nga xam ne mooy suñu conseil spécial. waaye moom moo yor lépp lu wàllu diine ci musulman. waaye itam yow jëlee te bool ba ci koy dem yor lépp luy wàllu diine ci jamaat Nasir. di nuyu Cheikh Djibi Kane. di nuyu Cheikh Djibi Kane. Cheikh Maam Cheikh Thiam. di nuyu maam Cheikh Thiam Cheikh maam Cheikh Thiam. ñoom ñi nga xam ni. ñoom ñi nga xam ne. ci magu démb yële woon doon teew heure bu nekk. ci magu démb yële wala di. teew heure bu nekk di teew heure bu nekk. doon fi teew it ba léegi. doon fi teew di fi teew itam ba léegi rek. di nuyu suñu yaay yi jóge Dakar. di nuyu suñu yaay yi jóge Dakar. mooy suñu yaay yi Fatou Diaw. suñu yaay Fatou Diaw Fall. Cheikh Fatou Diaw Fall. Cheikh Fatou Diaw Fall. ak suñu yaay yi. ak suñu yaay yi ci des. Kumba Babou. Kumba Babou. ak ñi ñu àndal ñëpp. ak ñi ñu àndal ñëpp. président régional bu Jamaa bu Dakar. président national bu Jamaa bu Dakar. Cheikh Abdou Fall. muy Cheikh Abdou Fall. ak Cheikh Sam Diagne. ak Cheikh Sam Dieng. Khalifa Diouf. Khalifa Diouf. xale yëpp ñu ngi fi ñoom Iba Diallo. xale yëpp ñu ngi fi ñoom Iba Diallo. ak Cheikh Abdou Karim Kamité. ak Cheikh Abdou Karim Kamité. ñoom ñëpp ñu ngi leen di. ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. waaye mënuñu nuyu ñoom te duñu nag jigéen ñi. waaye nag mënuñu nuyu ñoom te duñu nuyu jigéen ñi. soxna Fatou Ba bi xam nga présidente régionale bu Thiès. soxna Fatou Ba bi nga xam ne mooy présidente régionale bu Thiès. Cheikh Ndeye Sow bi xam nga présidente régionale bu Dakar. ak Cheikh Ndeye Sow bi nga xam ne mooy présidente régionale bu Dakar. ak xam nga Habib Konaté nekk fii ci kër gi di dal lu dugg bëccëg. ak kii nga xam ne mooy soxna Habib Konaté nekk ci kër gi di tarbiya guddeeg bëccëg. te nuyu ñëpp pour gàttal maa ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. pour gàttal daal maa ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. waaye di nuyu suma waajur bi toog di Cheikh Yoro Sow. di nuyu sama waajur bii di Cheikh Yoro Sow. xam ne moo jëkk a tarbiyu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz fii ci Sénégal. nga xam ne moo jëkk a tarbiyu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz fii ci Sénégal. ak ci Mauritanie sax mën naa wax ci Mauritanie. ak ci Mauritanie sax mën naa wax sax ci Mauritanie. moom it moo ma yar. man tam moo ma yar. suma waajur Cheikh na Cheikh Abdou Aziz bi ma génnee ci néeg maa ngi am juróom-ñaari at. sama waajur Cheikh na Cheikh Abdou Aziz bi may génne ci néeg maa ngi am juróom-ñaari at. ci moom mi laa doon tëdd ci véranda bi. ci moom bii laa doon tëdd ci véranda bi. bi may xam ne fekk dem naa ba am soxna. bi may xam ne bi may xam néeg. bi may xam néeg def naa biir néeg. bi may xam ni fanaan ci biir néeg boobu dem naa ba am soxna. boobu dem naa ba am soxna. kër gu ndaw. kër gu ndaw véranda bi laa doon tëdd. ci véranda bi laa doon tëdd ci wetam moom mi. ci wetam moom mii. ñu demee ba ñëw fii. biñ demee ba ñëw fii ñu tëdd ci véranda bi boor bële. ñu tëdd ci véranda bi ci boor bële. ñu tax doo jox xale yi néeg. bu ñu waxee Cheikh na Cheikh Abdou Aziz li tax doo jox xale yi néeg. Cheikh Ahmed Badou mas jox Cheikh na Cheikh Saad Bou. bu ko defee mu ne Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel ne mosul jox na Cheikh na Cheikh Saad Bou néeg. jox Cheikh na Cheikh Saad Bou néeg. mosul jox Cheikh na Cheikh Saad Bou néeg. taalibe tarbiya la daan tëdd. taalibe tarbiya la daan tëdd. noonu laa bëgg samay doom dunde. man tam noonu de laa bëgg samay doom dundee ko. sama waajur la maa ngi gërëm di ko sant. kon sama waajur la maa ngi koy gërëm moom Cheikh Yoro Sow di ko sant. di gërëm xale yi.
di gërëm xale yëpp jàmbaar lañu jàmbaar lañ ci liggéeyu Cheikh na Cheikh ci liggéeyu Cheikh Abdoul Aziz guddi gi guddi gi muy laylatul qadr muy laylatul xadri nekk ci biir weeru koor bi gën ci weer yi nekk ci biir weeru koor bi gën ci weer yi muy guddi bi nga xam ne moo gën ci guddi yi waaye itam yemu jëne nekk na guddi boo xam ne moo gën ci guddi yi ni ñu ko yàlla waxee ni ñu ko yàlla waxee ci jaamu yàlla benn guddi gi rek ku ci jaamu yàlla benn guddi gi rek jaamu na yàlla juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar mooy 87 ans ku ko ci jaamu yàlla daal jaamu nga yàlla 87 ans loolu moo tax loolu moo tax ñëpp di ci góorgóorlu ñëpp di ci góorgóorlu def lu ñu mën ak lu ñu mënul pour am ci tuyaaba di ci jéem a def luñ mën ak luñ mënul ngir am ci ay tuyaaba waaye dafa am lu ma ci bëgg a leeral nag waaye nag man moom lu ma ci bëgg a leeral parce que bi ñu laajee rasulillahi ndaxte bi ñu laajee rasulillahi ko dimbali ñu nga woon ñu laylatul qadr mu ñu ne ko dimbali ñu nga wan ñu laylatul xadri nga nekk ci biir weeru koor mu ne fan la nekk ci biir weeru koor ñu antazruha fi ashr awaaxir ut leen ko ci fukki fan yu mujj yi Seydina Muhammad ne bu ngeen koy wut daal wut leen ko ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ngeen ko mën a jeex ba jot foofu ngeen ko mën a jeex ba jot ci léegi borom laaxir yi léegi borom zahir yi ñu ne kon nañ ci góorgóorlu ba xam ban bis exactement ñu ne nañ ci góorgóorlu kon ba xam exactement ban bés la ci ñu ne nañ delluwaat ci rasulillah ñu ne nañ delluwaat ci rasulillah mu dimbale ñu mu wax ñu fan la nekk ngir mu wax ñu fan la nekk bu ñëwee ci moom ñu ne bu ñëwee ci moom bu leen seet leen ko ci bés yu tool yi ba mu ñëwee day Seydina Muhammad ne ñu loolu bu ngeen koy seet da ngeen koy seet ci bés yu tool yi ñaar fukki fan ak ñett mooy ñaar fukki fan ak ñett ñaar fukki fan ak juróom muy ñaar fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ak juróom-ñaar muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent parce que dañu toll jamono bi nga xam ni ndaxte dañoo toll ci jamono bi nga xam ne jamono bu doy waar mu nekk jamono bu doy waar ku moytuwul rek ngelawu iblis fëkk la ngelawul iblis dina la fëkk wala nga tooñ nga am ci daanu yàlla nga am ci daanu yàlla bu murit yi defee laylatul xadri bu murit yi defee laylatul xadri ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom ñun xaadir yi def ñaar fukk ak juróom-ñaar ñun xaadir yi ñu def ñaar fukk ak juróom-ñaar ñii def ñaar fukk ak ñett ñii def ñaar fukk ak ñett ñii def ñaar fukk ak juróom-ñeent ñii def ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu ne jullit yi xanaa seen jëmukaay du benn ñu ne waaw jullit yi xanaa ñoom kay seen jëmukaay bi nekkul benn déedéet parce que borom baatin yi ndaxte borom baatin yi dañu ni boo amee ñaar fukki fan ci biir weeru koor dañoo wax ne boo amee ñaar fukki fan ci biir weeru koor li ci tegu yëpp guddi gu nekk da nga koy jaamu yàlla ba weeru koor bi jeex li tegu ci ñaar fukki fan yëpp da nga koy jaamu yàlla ba weeru koor bi jeex waaye nag taamul yow waaye nag yow taamul bis ci bisu tool yooyu bés ci bés yu tool yooyu nga woo jullit yëpp nga woo jullit yëpp ngeen ànd jàng alxuraan jàng alxuraan di yonent bi tagg yonent bi sans faute ak borom mboolem jullit saafonte ak mbooleen jullit yi mu nekk comme fekk léegi loolu dafay nekk comme fekk waaye ku ci def waaye ku ci def ci ñaar fukki fan ak ñett ñaar fukki fan ak ñett ñaar fukki juróom ñaar fukki juróom ñaar fukki juróom-ñaar ñaar fukki juróom-ñaar juróom-ñeent ñaar fukki juróom-ñeent loolu la ñu rasulilah wax loolu kat la ñu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax nekk ci biir fan yu tool yi daf ne ngeen seet ko ci biir fan yu tool yi kon amul werante kon amul werante ku ci jàpp ci bisu tool yooyu rek am nga leen ku ci jàpp ci bésu tool yooyu rek am nga laylatul xadri waaye fukki fan yu mujj yëpp waaye fukki fan yu mujj yëpp ko jaamu yëpp da nga koy jaamu yëpp boo ko jaamoo boo ko jaamoo boo ci tombee boo ci tombee jaamu nga yàlla juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar bu koy defee da nga jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar te laylatul qadri te laylatul xadri ci la yàlla di wàcce lépp ci kaw suuf ci la yàlla wàcce lépp ci kaw suuf leer yi wàcc leer yi wàcc lu baax yëpp wàcc lu baax yëpp wàcc lu bon yëpp dem lu bon yëpp dem parce que yàlla bu ne mi kulli amrin yàlla def ne ci bépp mbir yëpp daf ci wàcc mbir yëpp daf ciy wàcc bu ñëwee ba bisu laylatul qadri kon bu ñëwee ba ci bésu laylatul xadri ñu leeral leen lan mooy laylatul qadri ak la ma tax ñu koy il faut ñu leeral leen lan mooy laylatul xadri ak lan moo waral ñu di ko taxawal bu ñu dajee fii di ko def kon buñ dajee fii di ko def dañu ñaan yàlla ñu ko yàlla nangul dañuy ñaan yàlla nañ ko yàlla nangul nangul leen ko nangul leen ko mboolem jullit nangul ko mbooleem jullit yi xéewal ak barke ak gudd fan teranga àddina ak àllaaxira wàccee ci xéewal barke gudd fan teranga àddina ak àllaaxira
wax toujours Khalifa Diouf. damay wax toujours Khalifa Diouf. way bi mu doon way léegi na koy way. way bi mu doon way léegi ma ne ko na koy way. lu tax. lan moo tax ma wax ko. war nañu fàttaliku fan lañ jóge woon ak fan lañu egsi. dañoo war a fàttaliku ñun kat fan lañ jóge woon ak fan lañ yegg si tey. min ayna xalaqnaa wa min ayna wasalnaa. fan lañu déparé woon ak fan lañu wàcc tey bii. 89. 89. Cheikh na Cheikh Abdou Aziz. Cheikh na Cheikh Abdou Aziz. woote. li may wax de mag yu bëri ñu ngi fii teewe nañ ko. lii may wax kat mag yu bëri ñu ngi fii te lii may wax teewe nañ ko. ay magam. taxaw. nii ndig gàmm gi amu ci ndigal. magam yi taxaw ne gàmmoo gii Cheikh na Cheikh Abdou Aziz def amu ci benn ndigal. waaye nag Sénégal lañ nekk. waaye nag Sénégal lañ nekk. il faut ngeen leeral li ma lay wax. il faut ñu leeral lim mooy wax. dama leen ne ay magam. ay magam. waaye ñenn ci ay magam yi la. waaye du magam yëpp de ñenn ci ay magam. ñu ne amul ndigal ci gàmm gi. ñu ne ñenn ci ay magam ne amul ndigal ci gàmm gi. bu fa kenn ñëw. bu kenn ñëw foofu. foofu la gàmm 89. mooy suñu gàmm 89. Cheikh na Cheikh Abdou Aziz. Cheikh na Cheikh Abdou Aziz. mu ni président Papa Dione. mu ne président Papa Dione. maa ngi toog ci kaw waxtaan bi ma fekke. maa ngi toog ci kaw bi muy waxtaan te maa ngi fekke waxtaan bi. au président national bopp bi amul benn bijaaw. boobu président national bi boppam bi amul benn bijaaw. Cheikh Booli Ba yàlla na ko yàlla xare ko àjjana. Cheikh Booli Ba yàlla na ko yàlla yaram xare ko aljana. Dalla Diawara yàlla na ko yàlla xare ko àjjana. Cheikh Dalla Diawara yàlla na ko yàlla yaram xare ko aljana. Maam Gumba Kan. Maam Gumba Kan. Cheikh Marito. Cheikh Marito Ndiaye. Cheikh Fadel Dramé. Cheikh Fadel Dramé. mbooloo bu bëri ñu ngi nekkoon ci kaw. Cheikh Abou Diop mbooloo bu bëri ñu ngi nekk ci kaw. ñu ni ko Cheikh na am na lu xew. ñu ne ko Cheikh na de am na lu xew. mu ni dégg naa li xew. mu ne li xew de dégg naa ko. mu ngi sonn woon. mu daal di jóg toog. mu daal di jóg toog. mu ni yéen mu déglu ma xam olofam bi du mu taay yéen mu déglu ma bu baax. mu ne yéen mu déglu ma bu baax. mu ni sama gàmm. mu ne sama gàmm. day continuer ba faaw. day continuer ba faaw. ñoom seen gàmm gi ñuy def. ñoom kat seen gàmm gi ñuy def. ren lay yem. ren lay yem dootul amat. ndax bakkan dina ci rot. te kat yemu fa de bakkan dana rot ci gàmm gi. mu ni lii doy na waar. mu ne bii doy na waar. jinax léegi mu ngi tëb sa bopp muus di ko tooñ. mu ne léegi jinax daal mu ngi tëb ci bopp muus di ko tooñ. wala muus mu tëb ci bopp gaynde di ko tooñ. wala muus léegi mu ngi wëlbati ko tëb ci bopp gaynde di ko tooñ. mu daal di geestu kile. mu daal di geestu kile. mu ne ko jinax bu tooñee muus lu ko muus di def. mu ne ko jinax bu tooñee muus lu ko muus di def. mun ko def koy lekk. mu ne ko daf koy lekk. mun ko man lekk naa leen. mu ne ko man lekk naa leen. mu ne ko muus bu tooñee gaynde lu ko gaynde def. mu ne ko muus bu tooñee gaynde lu ko gaynde di def. mu ne ko daf koy lekk. mu ne ko daf koy lekk. mu ne ko lekk naa leen. mu ne ko lekk naa leen. am na wala amul président. Cheikh Dora am na wala amul. loolu am na wala amul ñi ko fekke woon na ngi nii nee nañ loolu lu am la. waaye fekk boobu mer na encore. waaye boobul wax nag fekk na mer na. te mu ni barke Cheikh na Cheikh Saad Bou. mu ne te barke Cheikh na Cheikh Saad Bou. dinañoo bàyyi Sénégal. mu ne dinañ ma bàyyil Sénégal. dinañu génn neex naqari. danañu génn Sénégal neex ak naqari. ñëpp fekk nañ. ñëpp fekk nañ. yaakaar naa 89. yaakaar naa 89. ñëpp fekk nañ li fi xewoon. ñëpp a fekk li fi xew. fii rek moo desoon. fii rek moo fi desoon. ñëpp génn nañ dem. ñëpp génn nañ dem. Cheikh na Cheikh Abdou Aziz daal di des. Cheikh na Cheikh Abdou Aziz rek dal fi des. waaye. diggante baatin. ak zaahir. il faut que ñu ràññee ko. il faut ñu ràññee baatin ak zaahir. te yàlla. subhaanahu wa taala. mu màgg mu kawe mi. dafa jël ab yonentam. bu ñuy wax Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. muy sayyidul awwalina wal axirin. mooy sangob ñi jiitu woon ak ñu mujj ñëpp. muy saaxibul mu'jizaat wal anwaar. moom mooy borom kéemtaan yi ak leer yi. mooy saaxibu shafaatil kubra. te itam mooy borom ramm gu mag. te yàlla. yonent bi wax ak moom. yonent bu nekk. am na ni muy waxee ak yow. am na nu yàlla di waxee ak yow. waaye Seydina Muhammad. waaye nag Seydina Muhammad. yàlla subhaanahu wa taala moo ko sàkk.
yàlla mu màgg mu kawe moo ko sakk mooy boroom mooy boroom moo ko yónni moo ko yónni waaye am ci moom cofeel waaye am ci moom cofeel waaye am ci moom it yëg-yëg waaye itam yemu ci de dafa am ci moom yëg-yëg ci côté boo dem ci alquran ci côté boo dem ci alquran boo dem ci aaya boo dem daf koy jox graatam dafay jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam garaatam yaa ayyuhan nabi yaa ayyuhan nabi ay yow yonent bi yëpp yëpp ci biir alquran ci biir alquran daf koy dàkkantele yonent daf koy dàkkantele yonent ndax cofeel mu am ci moom ndax cofeel gi mu am ci Seydina Muhammad waaye loolu yemul foofu waaye yemul foofu de mu dem moom yàlla subhanahu wa taala mu dem moom yàlla mu màgg mu kawe mi ba jël turam ba jël turam moom tudde ko Seydina Muhammad tudde turam Seydina Muhammad mu ni laqad jaakum dikkee na leen rasulun ndaw min anfusikum bu bokk ci yéen azizun di ku màgg alayhi ci moom ma anittum ma anitum xarisun ku leen ku leen ñeewantel waaw alaykum bil mu'minina raufun rahim te nekk na ci yéen koo xam ne kuy yërëme la ci jullit yi raufun raufun ku am ñeewante la ci ku am ñeewante la rahim ku am yërmande la rahim di ku am yërmande muy ñaari turu yàlla subhanahu wa taala muy ñaari turi yàlla mu màgg mi mu tudde ko Seydina Muhammad rauf ak rahim mu jël ñaari turam yooyu tudde ko Seydina Muhammad moo tax keroog bi ko sànnee ay xeer moo tax bañ ko sànnee xeer yi ga tay ba damm bëñam bi ba dam bëñam doju tànk bi ñu ñëw toj ko daju tànkam bi ñu toj ko Jibril ñëw Jibril ñëw ñu ko yàlla mooma yónni ne ko yàlla moo ma yónni nee na boo bëggee nee na yàlla ne soo bëggee ñaari montagne yi ma dajale leen lépp mbaa ma kay lépp jeex ñaari montagne makka yu mag yi gën a ngand ma dajale ko rek bu ko defee ñoom ñëpp ñu faatu fa yàllaaw mun ko la mu ne ko déedéet allahumma agfir lahum mu ne ko yàlla na leen yàlla jéggal innahum la ya'lamun xamuñu mu ne ko ñoom de dañoo xamul Jibril yëngal boppam Jibril yëngal boppam mu ne ko sadaqa man samaka raufur rahim mu ne ko sadaqa moo wax dëgg moom mi la tudde rauf rahim moom yàlla moo wax dëgg moom mi la tuddee ne kat yow yaay rauful rahim waaye yemul foofu waaye loolu yemul foofu de xam nga lii may wax xam nga lii may wax dama leen bëgg a leeral baatin ak zahir li ma leen bëgg a leeral mooy baatin ak saayir ndaxte jamono bii koo gis mu yàlla borom baatin wala borom saayir te xàmmeewuñ baatin ak saayir waaye ku xamul baatin waaye ku xamul baatin yow mi ñëw wax ko baatin yow mi ñëw di ko wax waxi baatin boo moytuwul yow mi ko wax baatin da nga am daanu yàlla yow mi koy wax waxi baatin kat boo moytu nga am te daanu yàlla lu tax lan moo tax loolu laa tuhaddithu nnaasa bima laa tudrikuhu quluubuhum bul wax ak nit ñi mukk xam ni seen xel mënu dugg seen biir xel bul ñëw ci nit ñi ngay wax ak ñoom loo xam ne kat day fay dépassé seen dégg-dégg su ko defee du dugg seen bopp boo ne an yakdiba allaha wa rasuluhu bu boobaa mën nañu fen loo li yàlla indi fen loolu yonent bi indi te fekk yaa leen ko teg bu ko defee kat mën ngaa ñëw wax leen loo xam duñ ko dégg suñ ko weddee yow ma ñëw wax ko ñoom yow yaay gàddu bàkkaar yi ci am yàlla subhanahu wa taala yàlla mu màgg mu kawe mi ba léegi ci cofeelam Seydina Muhammad ba léegi kat ci cofeelam ci Seydina Muhammad yàlla allah nekk 66 nekk 66 Muhammad nekk 92 nekk 92 boo ko boolee mu nekk ñaata 92 ak 66 mooy ñaata 158 boobu 158 boobu fan la nekk ci biir alquran pour ñu xam ne tur yàlla la bu óor fan la 158 nekk ci biir alquran pour ñu xam ne lii tur yàlla bu wóor la parce que borom tur yàlla yi xam tur yàlla ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñooy borom tur yàlla yi xam yàlla ak borom lasraar yi ak ñi nga xam ne dañuy def lasraar ñu ngi koy wér de am la xalamahudu ñu ngi koy weer de am la xam am la xa la mahudu mooy allah muhammad mooy allahu muhammad waaye boo ko waxee ko xamul waaye boo waxee loolu ko xamul du xam ba léegi doole Seydina Muhammad ci yàlla du xam kat doole Seydina Muhammad ci yàlla da ngay daal dem ci saar bu ñuy wax qul huwallahu ahad da ngay dem ci saar bu ñuy wax qul huwallahu ahad boo ñëwee qul huwallahu ahad boo ñëwee ci qul huwallahu ahad qul moom nee na qul waxal yow Muhammad allahu
moom yàlla ahad kenn la allahu nekkaat foofu 66 allahu ñëwaat nekk foofu 66 ahad ahad nekk 13 ahad nekk 13 66 ak 13 mu ñaata 66 ak 13 muy ñaata muy 79 muy 79 79 fois 2 79 fois 2 mu nekk 158 mu ñëw nekk 158 kooku mooy Seydina Muhammad kooku mooy Seydina Muhammad ay dara mooy yàlla mooy yàlla dafa jël leeram dafa jël leeram sotti ko ci Seydina Muhammad sotti leeram ci Seydina Muhammad moo tax mu ni moo tax mu ne man ataa Muhammadan faqad ataani wa man asaahu asaani képp ku topp yoon ci yàlla Muhammad topp na ma man yàlla waaye képp ku weddi Seydina Muhammad weddi na ma man moo yàlla tax mu ni waat mu dellu waxat wa maa ataakum ar-rasuulu fa xuduuhu lépp lu leen Seydina Muhammad indil jël leen wa maa nahaakum anhu fantahuu lépp lu leen Seydina Muhammad tere bàyyi leen ko fa waaye mu ni waat mu dellu waxat Muhammadun rasuulullaahi mu wax ne Muhammad ndawal yàlla la walladiina ma'ahu ak ñi mu àndal ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ashiddaa'u alal kuffaari ñoom ñoo gën a tar ci kaw yéefar yi ruhamaa'u baynahum dañuy am yërmande dañuy amante yërmande rek ci seen biir la mooy seen mandarga lan mooy seen mandarga ñooñu ruk'an sujadaa da nga leen di gis dañuy sujjóot ba seen jëy dafay am ay marque yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaana ñooy sàkku ngërëmul yàlla fadlan min allahi xéewalu yàlla ak ridwaanu yàlla ak ngërëmu yàlla seen mandarga seeni mandarga fii wujuuhihim mi ngi seen kanam seen mandarga yooyu da ñooñu may wax noonu seen mandarga yi mu ngi seen kanam min azali sujuud ci place sujuud bu yàgg ci palaasu sujjóot bi waaye nag waaye bokk na sujuudu tey ay dara loolu laa la bëggoon laaj de mu ne bokkul ak sujjóotu tey ñu bëri dañ koy am comme Khalifa Diouf ñu bëri dañ koy am ñu bari dañ koy am dañuy jël xeer dañuy jël xeer teg ko ko ci sujuud di ci sujjóot pour ñu ni am nañu mandarga di ci xoos seen jëbi ba marqué ñu ne am nañ mandarga boobu am na ñi nga xam ne bu ñu sujuud am na ñoo xam bu ñuy sujjóot dañuy mbëkk dër bi dañu mbëkk der bi bu yàggee dina neewi commencé en place bu yàggee kat mbëkk boobu day neewi en place bokkul ak ñi nga xam ni bokkul ak ñi nga xam ne dañuy sujuudal yàlla rek dañuy sujjóotal yàlla rek téeméeri raka téeméeri rakka ñaari téeméeri raka ñaar téeméeri rakka junni raka junni rakka boog par yàlla ñu ñuulal fi ci ñoom yàlla dem nag ba ñuulal foofu ci fii ñuy xoos yàlla dem ba ñuulal ko boppam wala sujuudal yàlla wala sujjóotal yàlla ba mel ne yonent yàlla Daawud ba mel ni yonent yàlla Daawud sujuudal yàlla sujjóotal yàlla di jooy di jooy sujuudal yàlla sujjóotal yàlla di jooy di jooy ba fi mu doon jooy sax ñax ba fi mu doon jooy saxam ñax jëbi fii jëbi fii der bi daal dem yax bi di feeñ der bi dem ba yax ba di feeñ yonent yàlla Daawud yonent yàlla Daawud loolu la defal yàlla kon ñun kon ñun Muhammadu rasulillahi kon Muhammad moom nekk ndawal yàlla moom la ñu yàlla booleel moom la ñu yàlla booleel ci côté bu nekk nag ci côté bu nekk nag kon bu ñu toppee Seydina Muhammad bu ñu toppee Seydina Muhammad egg ci yàlla egg ci yàlla waaye lan moo ñuy aggloo Seydina Muhammad lan moo ñuy àggaloo Seydina Muhammad waaw parce que lépp loo gis ndaxte lépp loo gis am yoon dafa am yoon booy dugg ci kër gi am na bunt booy duggee booy dugg ci biir kër gi am na bunt boo war a jaar dugg ci kër gi waaye ba léegi fi nga war a dem egg boo fa waaye nag taxul nga yegg fi nga war a dem de nga ñëw ba ca véranda bi nga ñëw ba ci véranda bi dugg ci véranda bi dugg ci véranda bi waaye egg goo ba léegi fi nga jëm waaye fi nga jëm ba léegi des na yegg goofu nga daal di ñëw nga daal di ñëwaat jàll ci saal ba jàll ci saal ba boo ñëwee saal ba boo ñëwee ci saal bi nga daal di toog nga toog am na ci ñooy jaar am na ci ñooy jaar boo jaaree ci ñoom boo jaaree ci ñoom dama soxla woon Chérif Naama dama soxla woon Serigne Cheikh Naama mun la toogal ma wax ko mooy la toogal ma wax ko loolu moo tax mbir mi ay échelon la aussi ay échelon la parce que yow ndaxte yow jël nga laa ilaha illallah di ko wér jël nga laa ilaha illallah di ko wér waaye laa ilaha illallah waaye laa ilaha illallah bi nga wér ndax yow sédd naa ma xol ndax
dynamo bi nekk sa xol sa dynamo bi nekk ci sa biir xol ndax laa ilaha illallah moo koy chargé wala allah moo koy chargé ndax laa ilaha illallah mooy chargé sa xol bi ba leeru yàlla dugg ci wala allah moo koy chargé wala zahir moo koy chargé wala batin moo koy chargé wala saayir moo koy chargé wala baatin moo koy chargé wala xayu moo koy chargé wala qayyum moo koy chargé wala xayyu moo koy chargé wala qayyum moo koy chargé wala samadu moo koy chargé wala samadu moo koy chargé wala badiu wala badi wala raouf wala rahim wala raouf wala rahim wala kabir wala kabir wala aliyu wala aliyu il faut nga xam ci bi nga xam ni il faut nga xam ban tur mooy chargé sa yow mooy chargé sa dynamo mooy chargé sa dynamo bu chargé dynamo bi bu chargé dynamo bi mu daal di jur li nga xam ni mu daal di jur li nga xam ne ni muy fonctionné ndax ni muy fonctionné commencé jur li ñuy wax bu ma la koy nekk ci wàllu àddina nii bu ma la koy nettali ci wàllu adduna nii li ñuy def solaire yi fi ñuy def solaire di jur courant day jur courant bi affaire yooyu mel ne ventilo yu mag yi nii affaire yi mel ni ventilo boo gisee ñu taxaw da ngeen koy gis ci li ñuy tourné noonu fi ñuy tourné noonu bu yàggee bu yàggee day def lu mel ne comme ay étincelle dafay dem ba mel ni day def étincelle mais bu dajee waaye bu dajee mu daal lay jox énergie mu daal lay jox énergie loolu la xolu doomu aadama aussi di mel xool doomu aadama itam noonu lay mel il faut que mu am sëriñ il faut mu am sëriñ côté bu nekk côté bu nekk boo waxee tey nag boo waxee tey ñu la jébbalu dafa xaraam ñu ne la jébbulu dafa xaraam ku ñu jébbalu dafa xaraam fu wax ne jébbulu dafa xaraam nekk yëfee yéefar nga lu leer waaw ku wax jébbulu dafa xaraam nekk nga yéefar lu tax lan moo tax ma wax loolu yàlla waxul seen am xul wabtagu ilayhi wasila yàlla waxul leen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga wuti wasila wabtagu ilayhi wasila dem leen jébbalu ci moom dem leen ngeen jébbulu ci moom waaye ci alquran waaye ci alquran mu ne laqad radiyallahu anil muminina man yàlla bég naa tey ci jullit yi man yàlla kat bëgg naa tey jii ci jullit yi ci condition id yu bàyyi one fekk xatta si yara bu ñu sukkee jébbalu ci suufu garab li tax ma bëgg ci ñoom nag bés buñ demee sukk jébbulu ci suufu garab gi waaye mu ni Seydina Muhammad waaye Seydina mu ne Seydina Muhammad pour ba léegi delloo ko parce que doomu aadama la pour ba léegi delloo ko ndaxte doomu aadama la mun ko alladina yubayi'una ka ñu jébbalu ci Seydina Muhammad mu ne yow Seydina Muhammad ñii ñëw jébbulu ci yow innama yubayi'una Allah jébbalu ci yàlla lañ jébbalu jébbulu ci yow de ci yàlla lañ jébbulu yadullahi fawqa aydihim loxo yàllaa ngi tege ci seen kaw fa man nakasa fa innama yakzu ala nafsihi ku war sa bopp nga waral képp ku jébbuloo pare nag war njébbal ga sa bopp nga ko war wa man awfa bima ahada alayhi Allah bi sunnati ajran azima képp koo xam ne jàpp nga ci lii nga xam ne moom la yàlla sant yàlla dina la fay bu mag kon ci alquran lu ñëw bokk wedde nekk yéefeer kon looy ñëw ci alquran bés boo ko weddee rek xamal ne yéefar nga waaye xadis rasulillahi mu ni waaye xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man maata fi gayri bi'atin maata maytatan jahiliya képp koo xam ne dee na te seetul nit yàlla mu dem jébbalu ci moom dee na deewu jaahil waaye ibnu Ashir bi nga xam ne moom lañ topp di taalibe imam Malik waaye ibnu Ashir bi nga xam ne moom lañ topp di taalibe imam Malik mun yashabu cheikh al aarif al masalik de ut si sëriñ bu xam yoonu yàlla yi mu ne booy wut da ngay dem seet sëriñ boo xam ne nag dafa xam yoonu yàlla yi yaqihi fi tariqihi al mahalik lépp luy musiba bu nekk ci yoonu yàlla yi mu dindi ko ko lépp loo xam ne ay pakk la yoo xam ne da lay jaar ci yoonu yàlla yi bu ko defee moom mu dindi la lool yuzkuruhu Allah ida raahu bu la gisee fàttali la yàlla wax la yàlla heure bu la gisee nga ñëw ci moom doo dem mukk te waxu la waxi yàlla wa yusilu al abda ila mawlaahu mu mën a jël jaam bi delloo ko ci borom bu ko defee ne loolu lim ciy jëriñ mooy da koy daal di mën a jël jaam bi delloo ko ci yàlla mi boromam kon loolu il faut mu leer loolu il faut mu leer parce que sunu doom yi ndax suñu doom yi ñu ngi leen bëgg a jële ci yoonu taalibe ñu ngi leen bëgg a génne ci yoonu taalibe te ñun ñëpp ay taalibe lañu te nag ñun ñëpp ay taalibe lañu rasulillahi moo njëkk a nekk taalibe moo njëkk a nekk taalibe ñëpp waaw Jibril ndax ba Jibril ñëwee ci moom taalibeem la te yàlla daf ko yàlla moo ko mu ni te ci biir alquran yàlla mu ne ko ci biir alquran mu ni lu mu wax ci biir alquran li yàlla wax ci biir alquran suratul Fath ci suratul Fath allamahu shadidul quwa Jibril moo ko jàngal Jibril moo jàngal yonent yàlla Muhammad bi mu ko yónnee ci moom ndax bi mu ko yónnee ci moom mu ni ko iqra mu ne ko jàngal mu ni ko ma ana bi qaari jàngu mu ne ko jànguma mu ni ko iqra mu ne ko jàngal mu ni ko ma ana bi qaari jàngu mu ne ko jànguma yàlla ni Jibril yàlla wax Jibril tiital ko tiital ko mu tee Seydina Muhammad bokk ko tuuti mu tee Seydina Muhammad bokk ko tuuti ba mu sonn mun ko ma aqra lan lay jàng mu yonent yàlla Muhammad ne Jibril man lan lay jàng iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq mu ne ko jàngal sa turu borom bi nga xam ne
iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. mu ne ko jàngal sa turu borom mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama te ba mu ko sàkkee ba pare yemu ci daf ko xamal loo xam ne kii lam xam. kon am na sëriñ. kon Seydina Muhammad Jibril mooy sëriñam. waaye taalibe dina dem ba sut baatin sëriñam. waaye nag taalibe dina dem ba sut baatin sëriñam. moo tax isra ak mi'raj. moo tax laylatul israa wal mihraj. lan ko wax guddi rañaan Seydina Muhammad. guddig rañaan Seydina Muhammad. yàlla mu ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir. ci guddi rañaan ba. ca guddig rañaan ga. dañu ñëw première asamaan. dañoo ñëw ci première asamaan. Jibril ubbi ñu daal di dugg. Jibril ubbi ñu dugg. waaye ubbiwul ba léegi. waaye ubbiwul ba léegi. dafa wax. dafa wax. ñu ne ko kooku kan la. ñu ne ko kooku kan la. mu ne ana Jibril. mu ne ana Jibril man la Jibril. man maaka kan moo ànd ak yow. mu ne ko kan nga àndal. Seydina Muhammad. mu ne ko Seydina Muhammad. ñu ne ko waqad ursila ilayhi ndax dañ la yónni pour nga indi. mu ne ko ndax dañ laa yónni pour nga indi ko. foofu dama lay fay jàngalaat ordre. mooy foofu dama leen fay bëgg a jàngalaat ordre. xataa yàlla subhaanahu wa taala. ndax day yàlla mu màgg mu kawe mi. moo yónnee malaakaam. moo yónni malaakaam. mu indil ko yonent bi ko gënal ci yonent yëpp. mu indil ko yonent bi ko gënal ci yonent yëpp. yonent bi tax mu sàkk lépp. yonent bi tax mu sàkk lépp. waaye bi mu ñëwee ba première porte asamaan. waaye tag ba mu ñëwee ba ca première porte asamaan ba. dafa daal di fëgg. dafa fëgg. ñu ne ko yow la kan. ñu laaj ko yow la kan. mu ne ana Jibril. mu ne leen man la Jibril. ñu ne ko man maa àgg kan nga àndal. ñu ne ko kan nga àndal. mu ne Seydina Muhammad. mu ne Seydina Muhammad. ba léegi baa ñu ko ma dugal ko wala qad ursila ilayhi ndax dañ la yónni pour ngeen ko. mu ne qad ursila ilayhi dañ ma yónni pour nga indi ko. mu ne ko bañ waxee loolu dem mu ne ko ndax dañ laa wax pour nga indi ko. mu ne leen waaw dañ maa wax pour ma indi ko. ñu daal di ubbi mu daal di. ñu daal di koy ubbil mu dugg. mu jaaraat fekk foofu benn yonent. mu daal di fekk foofu benn yonent. waxtaan ak moom. waxtaan ak moom. continuer. juróom ñaareelu asamaan. juróom ñaareelu asamaan. ñu ubbil ko. ñu ubbil ko. même chose ordre ba léegi. lam la ko dalal fee rek dalal ko fii. ba juróom ñaareelu asamaan. ba ci juróom ñaareelu asamaan yi. mu daal di fëgg. mu fëgg. ñu daal di ko ubbil. ñu ubbil ko. biñ ko ubbilee. biñ ko ubbilee. mu daal di fekk foofu maamam Ibrahim. mu daal di fekk foofu maamam Ibrahim. mu ni wa ida ana bi Ibrahima alayhi salaam musallitu llaahu ala baytil ma'muur ma fekk Seydina Ibrahim mi ngi wéeru ci baytil ma'muur. maa ngi fekk Seydina Ibrahima mu ngi wéeru ci baytil ma'muur. wa ida huwa kullu yawmin yadxuluhu sab'uuna alfa malak bis bu yàlla sàkk juróom-ñaar fukki junni malaaka nañ fa dugg ziyaar te dooñu dellusiwaat. bés bu yàlla sàkk juróom-ñaar fukki junniy malaaka dinañ fa dugg siyaar ko te ku dem doo dellusiwaat. léegi bi ñu jógee foofu nag. léegi bi ñu jógee foofu. ñu dem ci yeneen place. ñu dem ci yeneen place yi. ñu nee nañ ci arsh ak kursi ak yooyu. ñu dem ci arsh kursi ak yeneen yu mel. waaye bi ñu demee ba comment dugg ci yooyu. waaye bi ñu demee ba dugg ci yooyu. Jibril daal taxaw. Jibril dafa taxaw. Seydina Muhammad ni ko ñu dem. Seydina Muhammad ne ko lu ñu dem. wa kullu lahu maqaam ma'luum ku nekk ci ñun am na grade fu mu mun a yem man fii laa mun a yem. ku nekk bu ma dépassé fii leeru yàlla daf may seel ba ma nekk suuf. ba ma nekk ndox. ku nekk ci ñun am na foo xam ne fa nga mën a yem. man Jibril su ma passé fii leeru yàlla dina ma lakk ba ma nekk ndox. waaw loolu. bi Seydina Muhammad jógee foofu. bi Seydina Muhammad jógee foofu. ci suba si. muy wax saxaaba yi. nit fa rañaan. ne dafa rañaan. jógee foofu. dem Jérusalem. dem ci juróom-ñaareelu asamaan. am na ay saxaaba. yu ci bàyyi Seydina Muhammad. ñu ci bàyyi Seydina Muhammad ci loolu. waaw comme Uday ibnu Adi. daf ko ne rasulillahi jugal taxaw. sallallahu alayhi wa sallam jugal taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal jóg taxaw. mu ne ko yëkkatil sa tànku ndeyjoor. rasulillahi yëkkati tànku ndeyjoor. yëkkati tànku ndeyjooram. mu ne ko yëkkatil càmmoñ bi. mun ko boo ko yëkkatee mënuma ko yëkkati damay daanu. mu ne ko bu ma yëkkatee càmmoñ bi damay daanu. mu ne ko kon demoo ci kaw mënoo naaw amoo laaf yoo fay demee. loolu moo tax. dama leen koy wax toujours. yow xamal li nga am. xamal li nga am. xamal li nga doon. xamal li nga doon. xamal li nga capable ak li nga valable. waaye jarul ko wax doomu aadama yi. waaye loolu kat jarul sax nga di ko wax doomu aadama yi. yéen xaadir yi. ku ciy jébbalu xàqan. ku ciy jébbalu dëggantaan. dëgg ci moom. waxuma jébbalu yi xew tey de. waxuma jébbalu yi nga xam ne ay formalité la. déedéet waxuma ko. waxuma yooyu. jébbalu xàqan lillahi wa li rasulihi.
jébbul te yàlla rek tax ak yonent yàlla Muhammad tegu ci voie ba tegu ci yoon bañ la teg boo dee doo dem safara boo dee doo dem safara de waaw lii ma wax nii jébbul te yàlla tax ak yonent yàlla Muhammad dégg ndigalu sëriñ bi topp ko soo dee doo dem safara waaye sëriñ ba nag waaye sëriñ ba nag na la teg ci yoonu yàlla na fekk sëriñ ba nag teg la ci yoonu yàlla wala na la teg ci yoon bu du boobu nekk sëriñ bi sëriñ jëbbale ngi li dem naa sama yoon su la sëriñ bi naree jël di la teg ci ñax mi ak xaaxaam yi ne ko sëriñ bi sa njëbbal a ngi nii man ci yàlla laa bëgg a def lu waral loolu lan moo waral loolu Fatimatu bintu rasulillahi Fatimatu bintu rasulillahi bi mu génnee àddina bi mu génnee àdduna ñu dugal ko ci biir bàmmeelam ñu diggoo ko ci biir bàmmeelam benn saxaaba jooy benn saxaaba jooy ñu ko yow bàmmeel ne ko yow bàmmeel kii mooy Fatimatu bintu rasulillahi kii kat mooy Fatimatu bintu rasulillahi bàmmeel ni ko bàmmeel ne ko yow diw ne ko yow diw xaw ma Fatimatu bintu rasulillahi ne ko man bàmmeel mii xaw ma Fatimatu bintu rasulillahi ana sandu ko amal man waxande jëf rek la man bàmmeel mii waxande jëf la lu waay def lu baax bu ñëwee fekk ko fi lépp lu waay def lu baax bu ñëwee fekk ko fii leneen lu baax it fekk ko fi bu defee leen lu baax it bu ñëwee fekk ko fii Fatimatu bintu rasulillahi comme kan ak Fatimatu mi nga xam ne mooy doomu yonent yàlla Muhammad la bàmmeel tontu loolu la bàmmeel di tontu loolu sama ak naama wala ma sàmba wala ma dem waxuma nag man seex naa ma bii waxuma la ak Samba ak Demba kon nañu liggéey kon nañu liggéey liggéey boo ko dégg ma mooy du liggéeyu àddina yi nañu liggéey boo ko déggee ma wax na du liggéeyu àdduna yi de liggéeyal suñu bopp nañu liggéeyal suñu bopp mooy li ñu fekk mooy li ñu fekki suma waajur Cheikh na Cheikh Aziz sama waajur seex na Cheikh Abdoul Aziz li mu dund juróomi at moo ma ci dese ma dund dundam juróomi at moo ma ci dese ma dund dundam juróom benn fukki at la dund juróom benn fukki at la dund ak benn man am naa juróom fukk benn tey man am naa juróom fukk ak benn tey kon bu fekkee ni dama nar a dee lu tolloog moom juróomi at ma fi dese bu fekkee ne dama nar a dee lu tolloog moom juróomi at moo fi dese kon du ma yóbbaale dara kon du ma yóbbaale dara fekk ko sama kanam fekk ko sama kanam loolu gën a óor loolu moo gën a wóor bu ma dee deewee yàlla yéex boogaa mooy jëkkër ni gaaw leen suul ko ak président Papa Dione boogaa mooy jëkkër ordinaire ko suul moo Papa Cheikh Papa Dione suma mbasin bu rafet bi sax nañ ma ko iñaane non ut leen perkaar rek baax na sama mbasin bu bii ma sol nii dañ ma ko iñaane ne wax wut leen perkaar rek doy na rek soxna yi ku nekk commencé ut beneen góor bu ko takk soxna yi commencé ku ne ñëw wut góor bu la takk waaw loolu doom yi ku nekk commencé na seet lan la fi bàyyi doom yi commencé di seet lan la fi bàyyi pour ñu am ci bu kenn ciy nax boppam bu kenn ci ñun nax boppam yàlla ci lañ jógee ci la ñuy delluwaat te ci yàlla la ñuy delluwaat yàlla rek lañu mas a am nag te yàlla rek lañ mas a am nag amuñu leneen lu dul yàlla mësuñu fee am leneen lu dul yàlla nag ñu nekkee avant muy sàkk alamul arwaax lañ nekkoon avant mu ñuy sàkk dañuy indi fii bañ nekkee ca alamul arwaax ba bam ñuy indi ba fii mësuñoo jógee ci loxol yàlla te dafa jël ak ñu pacte foofu bi ñu nekkee ci monde ruux yi te bañ nekkee ca addunay ruux ya yàlla dafa jël ak ñun foofu pacte mu ne alastu bi rabbikum mu ne xanaa du maay seen borom xaalu ba léegi ñoom ñëpp ñu ne waaw ruux yëpp ne waaw léegi nag ñu ñëw ba fii bëgg a delluwaat ginnaaw léegi nag ñu ñëw ba fii nag léegi bëgg a wut keneen ku ñu moom ku dul yàlla ndax xamuñu ni te xamuñu ne dañu ñëw fii rek pour xool delluwaat dañoo ñëw fii pour xool rek àdduna delluwaat kon gaa yu baax yi jigéen yu baax yi nañu góorgóorlu tegu ci yoonu siraatul mustaqim bis bu nekk ñu ngi xëy di gis ku dee bu kenn nax boppam te bu kenn nax boppam àddina yàgg nañu fi boo déggee ma ne yàgg nañu fi bëriwul sax waaye yàlla lu mu la mënta may rek bëri na bu ñuy seet ci calcul ay calcul ustaas bi jógee Kër Moussa léegi mi ngi doon way maamu Seydina Muhammad ustaas bi jógee Kër Moussa léegi mu ngi doon way Seydina Muhammad muy Youssou Ndiaye maamam yi bay tudd maamam boo seetee diggante Seydina Muhammad ba Adama ñeent fukki maam moo fa dox sama diggante man ak Seydina Muhammad 40 la aussi ñeent fukki maam moo fi dox muy juróom-ñett muy 80 juróom-ñett fukki nit
juróom-ñett fukki nit yi juróom-ñett fukki nit yi yonent yàlla Adama moo ci dund junni at yonent yàlla Adama rek moo ci dund junniy at yonent yàlla Nuux 950 ans yonent yàlla Nuux 950 ans la dund 950 ans muy junni juróom-ñeenti téeméer ak juróom muy juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukki at Ibrahima ñaari téeméeri at yonent yàlla Ibrahima dund ñaar téeméeri at ñii di wax 190 ans ñuy wax ne 190 ans ñi ci des yëpp gudd fan bu tax ñuy wax amu ko ñi ci des ñëpp gudd fan bu tax ñuy wax amul foofu de kon bu ñu calculer kon bu ñu calculer ñii ñëpp bu ñu jëlee 80 yi ñii ñëpp bu ñu jëlee 80 yi ñu diviser ci ñoom 8000 ans ñu séddale ci ñoom 8000 ans mooy juróom-ñetti junni at mooy juróom-ñetti junniy at nangu jox Adama junni at nangoo jox Adama junniy at jox yonent yàlla Nuux junni at jox yonent yàlla Nuux junniy at kon fukki junni at la kon fukki junniy at la kon nit yi dafa ñu fi ay millions at kon nit ñi defaguñ fi ay millions at de bi yàlla di sàkk Adama di sàkk Adama bi muy jaa'ilun fil ardi xalifa ne maa ngi def Adama kat muy sama xalifa suuf daal di koy mooñ daal di koy mooñ ci ban mu ñëw bu ñu calculer jamono boobu buñ calculer jamono boobu ko yàlla móolee loolu xamuñu ñaata junni at loolu xamuñu ñaata junni at la fa defal mën na nekk sax ay milliards at mën na nekk sax ay milliards at parce que dafa war a dëkkal ko àjjana da koo def ba pare yóbbu ko dëkkal ko aljana waaye bi Adama ñëwaatee ci kaw suuf waaye bi Adama jógee aljana ñëwaat fii ci kaw suuf boobu ak léegi buñ koy calculer boobu ak léegi buñ koy calculer taxu ko sori noonu kon maam yooyu yëpp dem nañu maam yooyu yëpp dem nañu 124 000 prophètes dem 124 000 prophètes dem nañu téeméeri junni yeneen ak ñaar fukki junni yeneen ak ñeenti junni yeneen kon ñun duñu fi des c'est clair loolu lu leer la Cheikh na Charles moo doon toog fii yéen anamu Cheikh na Cheikh Abdoulaye mi doon toog fii ñun anamu gàmm gii passé bii ñu jógee Cheikh Malick Ba nekk ko rek ñun di organiser ci gàmm gi yaak moom maa ngi yónni woon xaw ma ak Cheikh Sam fan encore moo ngi yónni woon fële Kër Makumba maa ngi yónni foofu moo ngi yónni woon foofu anamu tey nekk fi anamu nekk fi ñun ñoo fi des bu ñu nax suñu bopp de ñaan naa nag yàlla maa ngi ñaan yàlla nag yàlla baaxal ñu yàlla ñu yàlla baaxal ñu amin jéggal ñu suñu bàkkaar amin suñu tiyaaba ga amul waaye lépp lu ñu defit yàlla nangu ko dubleel ñu ko ay yoon waaye lépp lu ñu defit yàlla ko yàlla nangu dubleel ñu ko ay yoon parce que ndaxte yàlla subhaanahu wa taala yàlla mu màgg mu kawe mi ci guddi rañaan ba léegi ci guddi gi rañaan ga ba léegi bi mu nee Seydina Muhammad bi mu waxee Seydina Muhammad teg naa sa mbooloo juróom fukki julli bi mu ñëwee ba Moussa ba mu ñëwee ba ci yonent yàlla Moussa ni ko dawal dellu ci yàlla solo taxfiif ñaanal ci yàlla mu wàññil la Moussa ne ko demal ci yàlla nga ko mu wàññi julli gi mun ko lii sa mbooloo attanuñ ko de mu ne ko lii juróom fukki julli sa mbooloo attanuñ ko aaxiru zaman ñooñu dañu néew doole mujj jamono kat nit ñi duñu wér te duñu am doole Seydina Muhammad dellu ci yàlla yàlla wàññil ko mu ñëw mu ko ñaata mun ko taala mun ko dellu yàlla wàññil ba mu ñëwee mu ne ko ñaata mu ne ko taala mu ne ko dellu mu wàññiwaat mu nekk diggante yàlla ak Moussa ba yàlla ni ko waa léegi def naa leen juróomi julli yàlla ne ko nag léegi kon def naa leen muy juróomi julli waaye li kulli salaati ashra waaye julli bu ci nekk fukki julli la moo tax mu nekk juróom fukk ba léegi waaye li tax ma def loolu de julli bu ne dama leen ko defal fukk boo ko boolee léegi dafay nekk juróomi julli dafa nekk juróom fukki julli loolu moo tax li tax Moussa waxal ko gisoon nañu aaxiru zaman nit yi duñu wér gisoon na ne aaxiru zaman nit ñi duñu wér te duñu sawar duñu am kàttan encore loolu moo tax mu waxoon ko loolu mun ko sa mbooloo attanuñu lii loolu moo tax mu wax ko loolu ne ko sa mbooloo mi attanuñu lii nit ñi tey wératuñu mënatuñu jaamu yàlla lu yàgg Iblis nag nekkee ñu côté ndeyjoor côté càmmoñ problème mu àdduna nekkee ñu côté ndeyjoor
balaa nga jël sa kurus ni ngay wér day fekk njaboot ke añ nañu reer nañu de bala ngay toog tala wird day fekk njaboot bi añ nañu wala ñu reer yàlla bu boogaa ñëw ni la nangam war nañ ko régler léegi boogaa war a ñëw ne la nangam ak nangam war nañ koo régler président national daal di ñëw ni la doom jugal war nañu dem léegi place nangam président national ñëw ne la doom jugal war nañu dem place nangam foog kon il faut kon yàlla yërëm ñu ñu ko koy ñaan ñu ko koy ñaan mu jéggal ñu as tuut li ñuy def mu nangul ñu ko war defal ñu ci barke dugal ñu as tuut li ñuy def mu nangul ñu ko defal ñu ci barke dubleel ñu ko amiin te am na te loolu am na waaw li man jaa bil hasanati daf ne képp koo xam ne day def nga lu baax fa lahu ashru amthaliha danaa la ko defal fukki yu baax ba mu des benn alal nee na naa la ko fay juróom-ñaari téeméeri yoon alal naa la ko fay juróom-ñaari téeméeri yoon te amaana sax ma compter di ko doubler di ko multiplier rek muy dem te mën naa am sax ne ma koy multiplier ba muy dem rek moo tax góor yàlla yi fi jaar Cheikh Abdou Khadir Jilani Sambaki Moussa al Kazim Cheikh Ahmed Rifai ba sama maam Cheikh na Cheikh Saad Bou ba ci sama maam Cheikh na Cheikh Saad Bou maam Serigne Touba ba ci sama maam Serigne Touba maam Alaaji Malick ba ci sama maam Alaaji Malick ñoom ñëpp d'accord nañu ibadatu rijali haqqan manaafi al muslimin jaamu yàlla góor yàlla dëgg-dëgg mooy jël di jukki di jox doomu aadama yi jaamu yàlla góor yàlla dëggantaan mooy yow alal ji nga yor nga génne ko di ko jox doomu aadama yi moo tax yàlla ni mathalu alladina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim misaal bi mu ciy joxe mu ne benn pepp dugub boo jël nga jiw ko pepp dugub boobu génn bi mu génnee mu meññ téeméeri peppi dugub déedéet dafa da nga def benn pepp dugub da ngaa jël benn pepp dugub jiw ko yàlla saxal ko mu génne juróom-ñaari gub mu génne juróom-ñaari gub bu nekk mu def ci téeméeri doom gub bu nekk ci juróom-ñaari yooyu mu def ci téeméeri doom kon juróom-ñaari téeméeri la ko jox kon léegi loolu nga di pepp boobu mooy jiw yàlla jox na la ko juróom-ñaari téeméeri yàlla ne wallahu yudaa'ifu nag liman yashaa'u wallahu waasi'un aliim bu ko neexee mu compter di ko doubler rek bu ko neexee mu jaar man ci juróom-ñaari téeméeri bu neexee yàlla nag da koy doubler di ko doubler mu continuer waaye bu ko neexee nag foofu la koy yemale ci juróom-ñaari téeméeri waaye juróom-ñaari téeméeri ci alal rek ci alal yeneen jaamu yàlla yëpp 10 rek yeneen jaamu yàlla ci yëpp fukk rek parce que dafa xam ne génn alal dafa metti ndax dafa xam ne kat génne alal dafa metti Antou Fall de mënu ko moo tax mu doublé ko 700 fois wala mu def ko 7 milliards fois wala compter lu yokk wala mu def ko 7 milliards fois bu ko neexee yokk rek yàlla moom mooy yàlla rek kon gars yi góorgóorlu leen dinañ joxe alal kon nañ góorgóorlu di joxe alal lii may wax xam naa ne am na ñu mu dul neex waaye man damay wax dëgg rek lii may wax nii am na ñoo xam ne du leen neex de waaye dinaa wax dëgg de murid yi loolu moo tax ñu avancé loolu moo leen tax a avancé dañuy jukki di joxe dañuy ñuqi di joxe lekk ñaar yooyu mooy jaamu yàlla dëgg jaamu yàlla dëggantaan daal boo ko bëggee dégg mooy génne sa xaalis di joxe di togg ay xar yu baax di joxe waaw loolu baax na waaye waxuñu nag xar loo mën a laa ceeb loo am rek la ñu wax amoo xar kon Cheikh nee na loo am joxeel ñam rek waaw joxeel ñam waaye daal taamu naa ci xar kon yàlla na yàlla defal jàmm maa ngi leen gërëmaat di leen santaat di sant nag sama dëkkandoo waa Jàmmagën yëpp di sant waa Jàmmagën yi nga xam ne ñoom la ma yàlla boole ñuy samay dëkkandoo góor jigéen mag ak ndaw damay wax rek li sama waajur waxoon rek waxoon yàlla ba ma yóbbu àjjana yóbbu ma ak taalibe yi ak sama dëkkandoo yi loolu rek laay wax man bii itam Cheikh Naama Aidara li may wax yàlla mooy soo ma yóbbu àjjana mu yóbbu mag taalibe yi ak sama dëkkandoo yi di leen xamal nag ñu ngi ñaanal Sénégal maa ngi leen di xamal ne maa ngi ñaanal Sénégal population bi gouvernement bi ak suuf bi ak lépp lu Sénégal ñu ngi koy ñaanal di ñaanal président bu bees bi xaw ma ko muy président Diomaye Faye lu tax ma koy nuyu yàlla moo ko teg sama kaw ndodd
yàlla moo ko jël teg ko ci sama kaw ndodd. waxoon naa leen ko fii ay yooni yoon. waxal naa leen fii ay yoon. yaa ayyuha alladina amanu ñi ma gëm man yàlla. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma man yàlla. atiu allah topp leen yàlla. na ngeen topp yàlla. wa atiu rasul topp leen yonent bi. te ngeen topp yonent yàlla Muhammad. wa ulil amri minkum ñu yor seen wàllu àddina. ak ñi nga xam ne ñoo yor seen wàllu àdduna ngeen topp leen. kon nit war na ku la yàlla tegal. war nga ku la yàlla tegal. nga nangu ko ànd ak moom. nga nangu ko ba pare wëlbatiku ànd ak moom. di ko ñaanal. di ko ñaanal. am jàmm. mu am jàmm. pour li muy jiite muy sa réew lépp ànd nekk jàmm. ndax li muy jiite muy sa réew lépp nekk jàmm. loolu daal maa ngi leen koy ñaan yéen itam taalibe yi. loolu maa ngi leen koy ñaan yéen itam taalibe yi. am di jàmm yi dëkkandoo yi. am di jàmm yi dëkkandoo yi. ngoon def ci loolu. ngeen dox ci loolu. fii yëg. feeg kenn terew leen seen diine. kenn terewul feeg lii ma leen di digal nii feeg nit taxawu leen pour tere leen seen diine. wala tere leen seen teranga. wala tere leen seen teranga. wala tooñ leen. wala tooñ leen. wala weddee buur weddi ngeen Seydina Muhammad weddi ngeen yàlla. bu ngeen weddee buur weddi ngeen Seydina Muhammad te weddi ngeen yàlla. lii laa leen ci bëggoon a sànni. lii laa leen ci bëggoon a sànni. parce que nee nañu lu bees lu nekk dina xaw a am ay turbulence. ndax lu nee nañ kat lu bees lu nekk dina xaw a am ay turbulence ay jaxasoo. du ñëw rek yomb noonu. mënta ñëw rek yomb noonu. waaye nañ ko ñaanal yàlla. waaye nañ ko ñaanal yàlla. yàlla jàppale ko moom gouvernement am. yàlla jàppale ko moom ak gouvernement am. gouvernement yi fii jaaroon yëpp noonu lañ meloon. gouvernement yi fii mas a jaar yëpp noonu lañ mel nag. ma rappelle bien Abdou Diouf muy soog a ñëw ginnaaw ci Senghor. commencement sonnoon na parce que xamul sax dossier ni mu demee. maa ngi fàttaliku Abdou Diouf muy soog a ñëw ci Senghor. affaire am dafa jaxasoo woon xamul woon sax dossier ya fa nekk nu mu demee. Abdoulaye Wade mu ñëw toog ñu temps bëri non doo fay rey nit Abdoulaye Wade moom itam noonu bi mu fi ñëwee gis nga ko coow li topp ko ñaan day rey nit ñi day def nii day def ne moom ñu mujj ñu bari ne nguuram dafa neex. Macky Sall la même chose. Macky Sall itam bi muy soog a toog ñu ne mënu ko ñi naan mën na ko dugg fii génn na fii ba tey jii ñu ne buñ sañoon du fi jóge. ñooñu ñëpp réussir nañu mujj nañu réussir. waaye ñooñu ñëpp mujj nañu réussir seen mission. aussi yàlla na ko yàlla réussir la moom itam. kii itam muy président Diomaye yàlla na ko yàlla réussir mission. waaw ñun ñëpp nag ñu ànd bañ a teel a sànni ay xeer di taal ay pono niñ ko buñ ko teel a def nañu xaar. nañ def li yàlla wax muñ ndax muñ benn waxtu yonent bi yàlla moom nee na moo gën àdduna ak li ci biiram bu ñu teel a sànni xeer bu ñu teel a kaas nañu muñ te xam ne nit ki lu mu am yàlla moo ko jox. di gërëmaat ñëpp di santaat ñëpp. di dellu gërëmaat ñëpp di santaat ñëpp. di nuyu waa kër Cheikh Malick Baye. di nuyu waa kër Cheikh Malick Baye. di leen jaalewaat. di leen jaalewaat. xam ne ñun tam ñu ngi jaale suñu bopp Cheikh Malick. di leen xamal ne ñun tam dañuy jaale suñu bopp Cheikh Malick. di leen xamal fi seen baay taxawoon nañu fa góorgóorlu taxaw. di leen xamal nag fi seen baay taxawan góorgóorlu leen ngeen taxaw fa. soo amee jot fan yi dinaa leen woo pour ñu gën a toog ñu waxtaan. su ma amee jot fan yi dinaa leen woo pour ñu gën a toog waxtaan. di nuyu suma jigéenu bopp nag. di nuyu sama jigéenu bopp. Adja Marème Lawbe. di nuyu sama jigéenu bopp Marème Lawbe. taxaw na ma trop. taxawu na ma trop. te def na ma càmmiñam def na ma sëriñ def na ma lépp. te def na ma càmmiñam def na ma sëriñam def na ma léppam. asalaamaaleykum. wasalaamualeykum wa rahmatullah. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهنا واحد رب السماوات والأرض وما بينهما رب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملائكة ويقذفون من كل جانب دحور وله عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فاتبعه شهاب ثاقب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné